Sóoraale ko ak maire bi waay. Jàpp na bu pare. Tuubal ko di yàlla. Jàpp na bu pare. Grand théâtre foofu laa bëgg a dem ma dem jàpp ji dafa yaay dinañ ñëw fos nii mel ni dara Thierno mel nga root par benn Grand théâtre moo dina xumb dina neex loo indi sonal nga rab yi loo indi tey luy sa boole tey sonal nga ñu sonal nga ñu yaa sama sa bopp yow yaa sama sa bopp yow yaa sama sa bopp Thierno man dafa yaay rek laa bëgg rek nga jox ma ndigal rek dafa yaay ma jàppal la de am ñi xam ne déggalu seen yaay ñëw rek laa bëgg nga joxal ma leen ma fii la ba ji normal man wala soxoruma de man si ñooñu rek laa soxor ñooñu ñi dafa yaay yooyu ma jënd dëmb yi la ñooñu am ay ci ñoom dama leen di jàpp dina wuli rek ñooñu man dama leen di jàpp dina wuli rek yow munoo toog waaye toogal yow loo àndal ci nga toll yow yow nga dem defe yaa nga yow nga dem defe yaa nga ci nga toll doo bàyyi xale bi dund ngir yàlla ak doomam yi xale bi maa koy fayal man doy na sonal nga nit ñi xale bi maa koy fayal depuis fajar yaa ngi wax doy na dinaa wax yow li nga def nañ na wala xale yi nga war a ba dañoo sonn xamuñu rek nga yor naa wax na man ci ma wax loolu dinaa wax yaa ngi wax rek amoo benn doole andi ñuy jàmm dinaa wax ah seen jublu si yoo xam ne amoo benn doole yaa takkate teel a jébbal daa fi jébbalu de yow damay sonn noppal takk nga ma ba ma dégg yow ci nga toll mooy balaa boo nga bañ a sonal sa bopp bañ a sonal sa bopp yow toog nga réglé bala maa jug su ma jugee du baax ci yow
Assalamualaikum Kina, assalamualaikum Kina. Assalamualaikum Kina. Assalamualaikum Kina. Assalamualaikum Kina. Assalamualaikum Kina. Fofal funana. Amul yow yërna. Fofal funana. Amul yow yërna. Allah. Allah. li yëngalatuma dama ñibbi nga noppalu munoo maa faj kii xale bi munoo ko dara dama noppalu kii ak ñi fi ne du benn mu laay noppalul iris yàlla noppalul Fofal funana. dara matut nii xam naa bii dama ko mokkal bii tiitalatuma foofa nga fi naangi foofa nga fi naangi foofa nga fi naangi foofa nga hir naangi wallaay foofa nga hir naangi wallaay foofa nga hir naangi wallaay sow ma morom kii morom kenn wallaay foofa nga hir naangi ba tey hir naangi lan mooy foofa nga hir naangi wallaay lan mooy foofa nga hir naangi man si xoolal si ànd bi say laa bokk man amatuma lu ma lay gis nga man ñu doon xaar seen naam Jinne amatuma lu ma la xamoo gis nga man ñu doon xaar seen naam Mohamed man boo koy gis ngeen jinne yaa ngi xeex seen biir. ma la faale wu dafa nar a tàng man damay rakkaaju man ngeen jinne yi ñoo ngi xeex seen biir. jinne yaa ngi xeex du nit ak nit mooy xeex jinne ak jinne ñoo jaxasoo. jinne ak jinne ñoo jaxasoo voyez-vous jinne ak jinne ñoo jaxasoo gis ngeen jinne ak jinne ñoo jaxasoo tey kër gi dina tàng jër. voyez-vous nit dama da ngay bari yoon man da ngay bari yoon man de sa mission topp ko wala man sama mission topp ko te bàyyi man sama mission ba tey pareegul man la man sama mission ba tey pareegul man sama mission ba tey pareegul ayo sax bu dugg si man dama ma de bu dugg si man nee naa man la man si yeneen tii laa bokkoon man waaw bu dugg si man man si yeneen tii laa bokkoon man déggoo ma ne man sëy ñoom xam ne ci laa bokkoon. bokkoo si dara. bokkuma ci tous. bokkoo si dara. bokkuma ci tous. bokkoo si dara. ba léegi. gis ngeen jinne yaa ngi jote seen biir voyez-vous
jinne yaa ngi jote seen biir jinne yaa ngi jote nañu renfort sécurité ah gis ngeen jinne yaa ngi jote seen biir bolo ya saya wonande Allah saginande wonande Allah saginande Allah gis ngeen jinne yi ñoo ngi xeex seen biir voyez-vous jox ko t-shirt rapidement hein jox ko mbokk yi gis ngeen jinne yaa ngi yow da nga bon jinne yaa ngi jote seen nga yes amatum wax ak yow xuloo ba pare man ma dal seen kaw awma yow sa wax yow maa ngi lay xaar su la doyul ñëwul ma doylu ma de ñëwal yow waay yow moom lan nga yow yaay kan la ñu ko xam kii mooy kan yow yaay kan yow man suuf man dëgg la xam naa xale yi waaye xam nga dama soxor bu jëm moo dama soxor da ngeen soxor da ngay réglé la réglé la réglé la da ngay réglé da ngay gis suuf ba ma lijjanti ki waay ba ma lijjanti ki yow da ngay jaay fu criminel yow li nga def na doyul wala da jaay fu criminel yow da ngay def na doyul da ngay réglé da la wax yow da ngay réglé wala doo réglé maa yow ci kaw kii mu bàyyi ma sama bàyyiwu damay jóg wala nga julli sama bàyyiwu damay jóg wala nga julli damay jóg noppi naa ci am yow boo julli da ngay tey dama kas ak yow te yow ku la tari yow Fatou am gàcc oh kan da ngay toog ala leer na beneen jinne dina la jógal léegi tey yàlla préparé da ngay xaree tey préparé man damay sot xareel man damay sot dëgg man yow da mun laay jéggale te yow nga wax nit ñi suwe fer la laa ilaaha illallaah tey sa mission ma sami sama mën na pare man ma sami sama par na pare man waaw seetaane waa nangu naa tuum naa man man Seydina la waa tuum naa man nga wa doole la nga foog yow la nga foog ci ne dina musa ñëw rek si kanamu sëriñ mu ne jëbbal laa ilaaha illallaah am pagaay fii say morom rek ñoo fi tuub am dara lu may waxe yow fii say morom rek ñoo fi tuub yow yaa may tuub force loolu da ngay duuf force wax wa dégg boo waxee dama ma fekk la foofu kaay man damaa pare de man tey du ma sonn de suuf kaay mu laaya ma ne ma toog de ci suuf toog leen ci suuf yàq doomu jàmbur rek gis ngeen jinne yi seen biir dañuy xeex dama laa rey daanaka kii dafa jébbalu ba pare moo waral jinne yi parfois dañ may sotle da ngay génn dañ may sotle dafa jébbalu moo waral beneen jinne bu naree résister moom day jóg xeex voyez-vous beneen jinne ngeen lay jogal du yàgg dama leen di root ban jinne
léegi xuloo bi jeex na léegi xuloo bi jeex na bu ko defee man ma def suma liggéey ak ñoom. doomu jàmbur bi nga def baadoo la nag jéem ko lijjanti. yow la kan d'abord yow la kan. man si Iblis yi laa bokkoon. waaw. yow noo tudd. man xam nga ñi rayoon. Mbuus. Annabi Isa. ah Annabi Isa. waaw. waaye. Annabi Isa. Annabi Isa waaw. ñi ko rayoon. waaw man dama ko doon sotle. dama doon sotte kan. waaw sa nabi Seydina Mohamed. Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Isa ñi ko rayoon. ni ko. nga ne ñu rayoon Annabi Isa. Annabi Isa. waaw. man dama ko doon sotle. da nga doon sotle Annabi Isa. aha man dama ko doon sotle. kan nga doon sotle. Seydina Mohamed nga doon soxle. Seydina Mohamed laa doon sotle. léegi Annabi Isa nag. Annabi Isa ko. ñan ñoo ko ray. ña ñoo ko rey Iblis yi. waaw. yow ci ñi ko ray nga bokk wala. déedéet man bokkuma ci. man bokkuma ci déedéet. nga ne yow da nga doon sotle yow. ah dama ko doon seen sallallahu alayhi wa sallam. yow noo tudd. sallallahu alayhi wa sallam man. maa ngi tudd Moussa. Moussa. waaw. Moussa nga tudd. waaw. Moussa laa tudd waaw damaa bëgg a tuub. da nga bëgg a tudd. waaye jógal. bëgg a tuub. ah jógal jógal nga wax. bëgg a tuub. nee na dafa bëgg a tuub. jógal jógal nga wax. jógal nga wax. ñëw ci yéen jógal. sallallahu alayhi wa sallam. léegi yow. ñaata at nga. man. téeméeri at am naa ko ak nangam. nga ne. téeméeri at. dëmm yi dañoo bëggoon lekk yaayam. yow yaayam la ñuy lekk sa ñaar. yow ban melukaan nga yor. man gaynde. nga ne dëmm yi dañoo bëggoon lekk yaayam. waa ñaar rakk yaayam lañu lekk. ñaar rakku yaayam lañ lekk. waaw. léegi yow yaa sauvé yaayam. naa sauvé yaayam xale bi. ah yaa sauvé yaay xale bi. waaw. léegi xale bu jigéen bi lan nga ko yàqal. ah bari na. lan ak lan. lu ne laa ko xañ. waxal. ii Thierno lu ma laa ko xañ. lan ak lan. xañ naa ko alal. ah. xañ naa ko alal. xañ nga ko alal. waaw. ak lan. ak dëkkandoom yenn saa su ma meree rek xam nga lu tamay mer. maanaam kuy saaga ci kër gi. te xale bi day bañ saaga. xale bi day bañ saaga. waaw daal dina lislaam. waaw. waaw. day bañ kuy saaga. su ma meree ma dugg ci moom après mu duur kooku. boo meree. su ma meree. waaw. xam nga mu day bañ saaga. day bañ saaga. waaw su ma duggee ci moom. après ma jël kooku ma dugg ko. su ma duggee xale bi ma ñuus kooku. waaw ma jinne ma jàpp kooku di ko dóor. di ko dóor waaw. am na wujj yaay xoolal doomu wujjam bi. da doon saaga chaque jour de saaga yaayam. kooku jinne soxor la yor. day jël yaayam rek di ko saaga rek benn jour ma ñuus ko. ma ñuus ko rek jinne bi jël matt ma fii si waaw métti waaw matt ma fii si wen wi. léegi yow tey lan moo waraloon fii sa tànk. man yaa ma woo Thierno. waaw léegi lan nga bëggoon tey. demoo sugid kan man jàppale ci xeex ñaari dafa yaa yële am na keneen ku nekk na la feeñ. yow lijjanti woo sa bopp ngay lijjanti. na ñii ñoo gën a defe yaa ñii ñoo gën a defe yaa ñii. yow lijjanti woo sa. ñii ñoo gën a defe yaa man xam nga luñ ci doon man nangu naa lu ma def. yow. man nangu naa man lu ma def man nangu naa lu ma def nangu naa lu ma def di man nangu naa ko di sama at bi déggoo li ma la téeméer ak nangam laa am dangay xaar yow man maa la mag fu yéen ñaar ku mag. kii man maa ko mag moo la mag. yéen ñaar léegi yow ci ne kaay. kaay. yow nee naa la mun ngaa woo beneen jinne du ma wax ak kii. dégg nga ma ne la dangay wàcc laa wa dangay wàcc kaay fii rek xam nga man sama xol dara new ci kaay rek gaa ñu juboo rek garaaw am benn musu problème jubóog yow pare naa si yow. kaay ngaa juboo man rek garaaw yow yaay sama doom day musuma nekk raaj bi gis na nit boo xeexee rek dangaa war a pare ci xeex mi ah xam nga wër bële yi boo ngeen dindee jamaa yi rek ngeen pare ci ngeen àndaat léegi yow. xaw ma lu may waxee yow. dégg naa jëkkëru xale bu jigéen bi. waaw n'est-ce pas. comme mu leer. laa ilaaha illallaah bañ a xalaat su ma seetaan su ma lay seetaan sa image nii day jël téléphone bi mu coupé ko waaw. léegi nag jabaram a ngi nii.
waaye fi jëkkëru kii gëmuma bëgguma sax laay mën a wax waaw parce que papa mu ne ko paa bi day wax rek mu ne ko waaw bul dem si Thierno nangam petit patala lan la wax ci man mu ne ko Thierno père dangay wax rek waaye damay dem lu mu wax dafa mu ne bàyyi kooku waaw bul ko seetaan sax image yam waaw wala dafa waxee bii waaw ma déggee bi sànni ko fële waaw yow kan yaa déggee bi sànni bee fe man jinne yow jinne waaw man maa def loolu waaw léegi lu tax jëkkëram moom gëmul moo xam bugguma lu tax moo xam de mais magam góor bi sax magam góor bi ay bu xamee lu koy waaje bu demee tabaski dinañ ko def tabaski bu demee tabax nañ ko def tabax waaw nan lañ koy tabaxee dëmm yi ñoo koy xaar foofu dëmm yi ñoo koy xaar waaw kon kooku bu déggee loolu kooku ñëw na fii woolal si suuf maa ko doon woo téléphone bu ma woowee téléphone ma ne ko sa dem bi leerul mu ne waa damaa namu sama jabar mu ne ko sa dem bi leerul mu ne ma day dem mu ne ko demal kon moom bu demee dinañ ko tabaxee dinañ ko tabaskee dégg ngeen nee na buñ demee Casamance dinañ ko Casamance lay dem wala nee na bu demee Kolda gars yi nañ ko tabaxee jabaram sax ay dëmm ñoo koy jàpp lu mu am rek kon nag kooku xaw ma anamu xaw ma bu ñu déggee ak bu ñu déggul bu demee Kolda dinañ ko tabaxee defeyaa la dégg nga nee na kooku defeyaa la kooku sax xam naa ne bugguma gëmuñu ma waaye léegi nag dèjà ah dégg ngeen dèjà gëmuñu ma léegi nag ki bokk ci ñoom seen jabar seen rakk te gëmuñu ma waaye fii gis ngeen dèjà ñoom gëmuñu ma bëgguñu ma léegi nag seen jabar kan kii kan yow yaa ko jàppale indi ko bi wala su ma feeñoo xale bi lu la naa leen di wax expliquer li ma wax léegi rapidement ci français ak anglais nga résumé waaw comprendre kii jëkkëram bëgguma gëmuma xale bu jigéen bi magam wala rakam ak magam waaw magam gëmuñu ma bëgguñu ma te seen rakk man rek maa ko mën a faj kenn mënu ko fi faj adduna duniya ah adduna duniya waaw nee na kenn mënu ko faj ci adduna bi ku dul man te dèjà ñoom yoruñu dara tous yoruñu te dèjà bëgguñu ma gëmuñu ma te lii faj jabaram ci man la ne lii faj magam rakam ci man la ne kon nañu bàyyi hypocritique ak soxor ak iñaan yàlla bu joxee nit xam-xam nangul mais boo nangul sax nga jàpp sa ñaambur kenn ku ne moom boppam bu ko neexee mu gëm bu ko neexee mu ñàkk gëm mais bul wax ci nit lu ñaaw gi nga am na ñu bëri ñu fi toog gëmuñu ma woon dañ ma daan critiquer fii am na ñu bëri ñu toog gëmuñu ma woon dañ ma daan critiquer waaye gis nga tey ñoom ci kër parce que maanaam xam nañ li ma mën kenn mënu ko te luy jaaxal maanaam lu leen di jaaxal seen kër luy kurtu carte biir kër yi di ruube kër yi mel na man maa ci mën dara muy Thierno Moule loolu yàlla moo ko def xam nga kii kenn du ko yóbbu police kenn du ko yóbbu gendarme Guinée bi ah kenn du ko yóbbu tribunal mënuñu ko àtte mënuñu ko gis mel na man maa mën loolu macha allah kon nag nit ki yaa am sa ngëm-ngëm bu la neexee bul gëm mais bul xalaat bul maanaam bul wax nit lu ñaaw waaw bul wax nit jëkkëram bugguma man premier jour ba ma ko gisee jàq xaw ma woon mooy jëkkëram mais dama ko gis rek safuma Alseyni mooy waajooju noonu jëkkëru kii dama ko gis rek safuma te waxuñu ma sax mooy jëkkëram mais dama ko xool rek jéppi ko ci saasi parce que jinne yi dañ may sentir la boo nekkee nit ku ma bañ bu ñu jàkkaarloo rek doo ma sax loolu jinne yi dañ koy def ci man kon moom jëkkëram bëggul la jëkkëram bëgguma magam bëgguma te seen jabara ngi fii man maa ko mën a faj expliquer loolu ci français ak ci anglais parce que adduna bi yëpp ñoo ngi ñu seetaan traditionnel bi ñuy def ñu ñaa ngi ci kontaan nañ ko gën a defar gën a expliquer nit ñi ci anglais ak ci français après moom ma jublu ci liggéey bi parce que guddi na ñi ñaa ngi toog fii
añaguma ma jublu ci jinne benn par benn rapidement. waaw c'est bon hein? Alors bonsoir chers internautes, chers téléspectateurs sur la TMS TV et bonsoir surtout les fans de Thierno Moulay Sow, le grand marabout, donc le marabout, donc le roi donc des djinns, le khalife général des djinns. Donc il est en train de faire une séance de guérison et vraiment les djinns ont eu à s'affronter ici. Vraiment ils se sont âprement disputés. Donc une scène extraordinaire entre vraiment, on peut voir 3 à 4 djinns qui s'affrontaient au milieu de la scène. Donc Thierno Moulay Sow a pu donc discuter avec le djinn qui s'est introduit au niveau de cette femme que vous voyez à gauche. Alors cette femme donc a pu expliquer, c'est le djinn qui parle en elle. Donc son mari n'aime pas du tout Thierno Moulay Sow. Alors sa grande sœur aussi n'aime pas du tout Thierno Moulay Sow. Son grand frère du moins. Donc son mari et son grand frère donc n'aiment pas du tout Thierno Moulay Sow. Alors que cette femme ne peut être soignée que par Thierno Moulay Sow. Donc ce qui veut dire qu'il y a des gens peut-être qui ne comprennent pas ce que le marabout est en train de faire et qui sont en train de le critiquer d'une manière négative, alors que vraiment il est tout simplement en train d'aider les êtres humains. Donc ces gens qui sont vraiment en train de détester le marabout devraient peut-être essayer de voir les vidéos et essayer de voir comment il a pu soigner les autres pour maintenant amener leur sœur ici, leur femme, et essayer de l'aider à être vraiment guéri par le marabout. Okay, so then what is happening here is very special scene, very special, battle, that Thierno Moulay Sow was leading. You followers of TMS, the fans of TMS, the viewers of TMS, the fans of Thierno Moulay Sow, we are very happy for you because you're following us. You're seeing what is happening here in this very house. Many jinns were having battles here, some like 3 and 4 jinns, and Thierno Moulay Sow was in the middle, leading, the fight and trying to make them, respect the rules. And Thierno Moulay Sow was trying to discuss with this very lady on my left, and the jinn inside this lady was explaining that even if the husband of this lady doesn't like at all Thierno Moulay Sow, and even the older brother of this lady also doesn't like Thierno Moulay Sow. They don't believe in him because when they see his videos, they are criticizing Thierno Moulay Sow because they think that what Thierno Moulay Sow is doing is nonsense, whereas Thierno Moulay Sow is only here to help people, to help human beings. So I think Thierno Moulay Sow was saying that these guys would have to look the videos or to see how Thierno Moulay Sow are healing persons so as to be here, to be with their sister and help her be cured or be healed by Thierno Moulay Sow. So we'll follow then what will happen after. Thierno Moulay Sow will be healing them. We will see what will happen next. So stay on TMS and you will see what is going to happen. Masha Allah, am na nag xeex bu fi am jinne seen biir dañ doon xeex di xeexante parce que jinne expliqué ko waa c'est anglais bi c'est bon léegi kon ñu démarrer liggéey bi ah voyez-vous lii am na solo ah léegi moom dégg ngeen li ma expliqué jëkkëram bugguma magam bugguma déjà man maa mën dara ci jabar seen jabar ak seen kii rek ah man kay maa ngi def moom yàlla moom mooy fay nga ne sunu borom sa jour mu ngi yokk waaw sunu borom sa jour mu ngi yokk sa jour mu ngi yokk sa jour mu ngi yokk sa jour. mais dégg naa nga ne yow yaay fayal xale bi. yow kan yaay fayal xale bi. waaw dèjà moom amul lu mu fayal. waaw yow kan yaa koy fayal. maa koy fayal. yow kan. xaalis. yow yaa koy fayal. ay dollar. ah ay dollar laa koy fayal. ay dollar. waaw. ah mbokk yi. noo koy fayalee ay dollar. damay indi xaalis. ah. damay indi xaalis. da ngay indi xaalis waaw. ñaata ngay indi ci xaalis. loo ci soxla. ah loo ci soxla. ah. loo soxla. lu ma soxla. waaw. dégg ngeen mbokk yi jinne bi nee na moom moo koy fayal day indi ay dollar. waaw voyez-vous loolu nga ne ma dëkk sama yére bi nee na ma dëkk sama yére bi. voyez-vous xëpp na ma ay dollars yu bari
macha allah lii nag dina yéem ñu bari waaye ñun duñu yéem ndax ku jóge Amérique bu indee bu maanaam bu kuy dem Amérique su bëggee dollar ñu wecci ko kuy dem France su bëggee euro ñu wecci ko jinne dañuy indi li mu ma xëpp nii macha allah alal bu bari la ma xëpp macha allah voyez-vous nga ne ma ñaanal xale bi mu gudd fan léegi yow lan nga ma mën a sarve gannaaw loolu loo ma mën a sarve sarve wala yow yaa may sarve loo ma mën a jëriñ man képp def yaa ma indi la ko képp ñu defe naa waaw yow defe naa daal nga géré waaw am na yoo xamante ne ñoom dañuy ñàkkal seen kersa jinne yi xamante ne dañuy dugg si nit ñi di ñàkk respecté seen yaay yi fekke du ñoom de fekk du ñoom fekke jinne yi la fekk jinne yi la waaw man ñoo laa kon ñoom ngay ñoom mënuma leen dunde mënoo leen dundee dundee waaw dañuy dugg si nit ñi di leen jaxase dañuy jaxase waaw di leen jaxase di leen jaxase ñii xoolal ñii xeex guddeeg suba ngoon waaw lu tax loolu kii nag moom jëkkëram amul dara yorul tuus jëkkëram tuus la yorul barki Dembo Njaay ba mu ñëwee fii nee na yoruma dara yorul tuus ba pare su ma noon la aussi bugguma ndax ba lu bugguma nit ku la buggul sa noon la ah ku la buggul sa noon la ah waaw dégg ngeen nga ne force dina la gëm ndax fañ nga jabaram la force dana ma gëm waaw am na benn doomam sax kooku doom ta daa fees del dooma daf fees del waaw rab waaw daa fees del rab daf fees del ak rab léegi yow day xeex sax doomam boobu noonu waaw day xeex day xeex waa mbokk yi gis ngeen loolu macha allahu léegi dañ koy def addiyee yonente bi salaa salaam addiyee yonente bi laa koy def tuubal ko rapidement jublu ci walaakaana yi voyez-vous léegi nag yow su ma la tuubalee lan nga ma mën a satisfaire fii ci kër gi loo ma mën a jëriñ ah defe yaa nga bëgg a wëri indi yow defe yaa daal nga soxla pour indi waaw ñi di jaxase ñi ñi si kër yi waaw ñoom laa soxla te man si ñooy laa aay dama leen di duma rek da nga leen di duma macha allah dégg ngeen loolu nee na ci defe yaa yi la aay léegi gis ngeen femme bi dañ koy yërëm rek nag tuubal ko amul nag dimbali nga kii dimbali ma déedéet parce que nag jinne boo génnee ci nit da ngay defar sarax waaw mënuñu faj ñëpp gratuit loolu moom mënul ne yàlla mi ñu sàkk mën na jox ñëpp waaye du jox ñëpp de day jox ñi xañ ñi teg ñi feebar te mën na jox ñëpp bañ a ñàkk waaye du ko def waaw joxul ñëpp de waaye ñun tamit mënuñu faj ñëpp gratuit pour mu leer kii nag dama koy def addiyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suma xarit suma lépp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa koy def bu ko defee tuubal ko parce que jëkkëram moom bugguma magam bugguma waaye dama koy def addiyee suñu borom parce que kii sinon du wër amul dara jëkkëram ñaata la ma wax la am 20 000 20 000 xam nga ne mënul faj kii ah 20 000 francs mënul faj kii 20 000 francs mënul jënd sax bëy asantuma nag parce que fii ñun suñu nag yi day dem ay 400 000 350 000 360 000 dañuy jënd ay gileem jënd ay xar jënd ay bëy pour jinne yi nga xamante ne dañuy lor askan bi suñ leen génnee ci askan bi ñu daal di leen mën a defal sarax yi ñu mën a bàyyi nit ñi ñu mën a am jàmm nga ne yàlla yëngal gars yi ñu ngi ñëw gaaya ñu ngi ñëw ñu ngi ñëw xaaral ba grand théâtre rek yaa ma gën a xam ay jour keroog waaw léegi waxal ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muhammadu rasulullah abduhu wa rasuluhu abduhu wa rasuluhu bés ni ki tey bis ki di tey tuub naa sallallahu alayhi wa sallam bés gi tey tuum naa bés gi tey tuum naa mbokk yi gis ngeen dama yàq yërëmam rek saa bu duggee julli
jinne baa nga ko ngi profité di tuubaale waxal boobu day yomb comme lu tuubal la waxal expliqué la jëkkëram bugguma magam bugguma léegi moom amul dara tous dama ko def addiyee suñu borom tuubal ko génnee jinne bi mu def waaye nag ñëpp la ñu mën a defal loolu munuma faj ñëpp gratuit damay fay fii dañuy frais location yi lekk bi ak naan beeg kurtu carte yeeg yooyu léegi nag jinne bi dañ koy génnee benn yoon macha allah ñu def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ok waaw dañ ko français ak anglais ñaar yëpp ngay def rapidement résumé quoi. C'est bon. Alors donc, mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, donc chers fans, vraiment en train de suivre TMS TV. Donc vous voyez ce qui vient de se passer entre Thierno Moulé Sow, le grand marabout, donc le kharif général des djinns, qui a pu discuter avec le djinn qui s'est introduit dans le corps de cette femme. Et maintenant, vous savez vraiment que le mari de cette femme n'aime pas du tout Thierno Moulé Sow. Son grand frère ne l'aime pas non plus, mais quand même la femme qui essaie de voir les vidéos de Thierno Moulé Sow est souvent vraiment critiquée par sa famille, qui pense que le marabout n'est pas vraiment l'homme qu'il faut, alors que le marabout vraiment devrait pouvoir tout simplement la soigner. Et son mari n'a pas du tout la somme requise pour soigner la femme, mais Thierno Moulé Sow, avec son bon cœur, va tout simplement essayer donc de la soigner une bonne fois pour toutes et va faire ça comme vraiment un gain envers le prophète, paix et salut sur lui. Donc il va la guérir, il va bientôt commencer la séance de guérison. So ladies and gentlemen, you're following, TMS TV, and we're having just a kind of, discussion between Thierno Moulé Sow, the great marabout, the king of the kings, and then the king of the jinns. He was talking to these jinns who is hypnotizing this very woman, and these jinns were saying that, hey, my husband don't like you, and my older brothers also don't like you, and when I follow your pictures and when I try to watch your videos, they are criticizing you, saying that you are not, the good man, you are not the best man, you are not the Khalif, you cannot heal me. But right now, Thierno Moulé Sow knows that the husband of this woman doesn't have any money, but Thierno Moulé Sow will do that. Thierno Moulé Sow will try to heal this woman and will do it on behalf of Mohammed, paix salut sur lui, just, to make it happen and to make her be at ease. So he will then try to take this jinn to let him live here, and then the woman will be free once for all. So he will start now the curing, session, the healing session in some minutes. So we're gonna see what will happen then. macha allah jërëjëf Saliou léegi moom dañ koy tuddee Rahman Mohamed Moulé noonu laa koy tuddee jinne bi Rahman Mohamed Moulé waaw macha allah. Mohamed Moulé sallallahu alayhi wa sallam Moulé Sow. léegi nag. Rahman Mohamed Moulé Sow. léegi nag jinne bi tuubal nañ ko tuddee nañ ko Rahman Mohamed Moulé Sow léegi nag bés ni ki tey jinne dama bëgg nga génn ci xale bu jigéen bi lépp loo ko yàqal mu deñ lépp loo def ci yaramam bi mu deñ nga may ko jàmm la paix nga may ko mu libre mu mën a sëy ak borom këram mën a am jàmm. nee na borom kër xale bu jigéen bi défaillant la loolu sama yoon nekku ci mais l'essentiel bés ni ki tey yow suma jaam nga suma maccudo nga suma esclave nga ci kër gi ngay nekk di ma liggéeyal. lu ma bëgg nga indil ma ko lu ma bëgg nga ne ci suma taalibe bu am jafe-jafe nga taxawul ma ci sama taalibe yi waaw ñi nekk bitim réew aussi bu ñu amee ay jafe-jafe nga bokk ci ñii dem jàppale leen c'est important jinne lu muy jëriñ nit mooy lan boo nekkee ak moom soxla boo am mu jàppale la sa nit bu amee soxla mu jàppale la waa dégg ngeen loolu la nit di nekkee ak jinne loolu lay jëriñ doomu aadama dañoo nekk ñun ñoo gën jinne suñu borom moo ñu jox loolu ñun ñoo gën jinne yàlla moo ñu jox loolu waaye nit xamul boppam Iblis dafa liggéeyal suñu borom ba yàlla jox ko ay grade yàlla nag wàccee maam Adama ne ko na ñëw su jotal maam Adama Iblis bañ naagu ak rëy moo ko dal yàlla nag rëbb ko yàlla nag ne ko aduna bi maanaam Iblis ne ko lépp loo mu la liggéeyal fay ma ko ci àdduna bi Iblis nag suñu borom fay ko lépp moo waral njabootam mooy dañuy ruube nit ñi Iblis nag nee na safara dana fees dell
léegi nag macha allah yàlla nag wàccee sëtu maam Adama muy Thierno Moule Sow man nag maay jàpp sëtu iblis yi di leen tuubal di leen dugal ci diine l'islam xam nga ne suñu borom moo mun a maye suñu borom moo mun a joxe suñu borom ku mu may jeex na doomu aadama mun na ci dara yàlla nag mooy maye yàlla mooy xool li ko neex def ko fu ko neex te du laajte kenn macha allah kon nag di sant suñu borom bu baax waa di sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah waa kon Rahman Moule Rahman Mouhamad Moule Jinne léegi nag génnal waa Rahman Mouhamad Moule Sow kon Jinne génnal ci xale bu jigéen bi rapidement génnal ci moom ba pare nga toog ci kër gi di ma liggéeyal Jinne yaltu Rahman Mouhamad Sow Moule Rahman Mouhamad Sow Moule Rahman Mouhamad Sow Moule voyez fi xool leen ko ak bu Jinne bi génnee nu muy mel Jinne Rahman Mouhamad Sow Moule Jinne génnal ci xale bu jigéen bi génnal ci moom jaamu Thierno Moule Sow esclave Thierno Moule maccoɗo Thierno Moule Sow Jinna jaamu Thierno Moule esclave Thierno Moule maccoɗo Thierno Moule Sow loolu la suñu borom dogal yaltu Jinna yaltu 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 Rahman Mouhamad Sow Moule génnal ci xale bu jigéen bi Jinna yaltu mbokk yi xam ngeen Jinne bi xeexkat la xeex na fi xeex bu metti Jinna yaltu génnal ci yaramu xale bu jigéen bi Jinna yaltu Jinne baa ngi génn yaltu xam nga ne kii adunam yàqu woon na kii amatul jàmm amatul salaam jëkkëram amul jàmm amul salaam njabootam yëpp amuñu jàmm tey Jinne bi daf leen sonal moo tax mu ñëw fii man danaa ko fi jàpp téye ko te du ma sonal xam nga ne kon suñu borom moo mun a maye yàlla rek mooy yàlla macha allah waaw yàlla rek moo fi ne keneen nekku fi yàlla mooy lépp mooy allahu mooy ku màgg ki macha allah xool leen bëti jël leen yaltu Jinna yaltu kii adunaam yàqu woon na ndurootul ak nit daawul sangu du nekk nit du nekk jàmm jëkkëram du am jàmm njabootam du am jàmm Jinne bi ruube na foofu fii la ñëw ma téye ko fi ak yeneen i mbokk yeneen i jinne te du ma sonal damay nekk ci jàmm waaye ñoom jinne yi mënuñu nekk ak ñoom bu ñu nekkee ak ñoom duñu am jàmm waaw yaltu génnal ci moom génnal ci xale bu jigéen bi yaltu mu gaaw ana musuwaar yi yaltu waaw yow lu tax nga ànd ak moom tey parce que foog ñu wax ci da nga ñëwoon indi xaalis walla parce que keroog wax nañ leen prix lan moo tax nga ñëw tey ànd ak moom waa expliquer foog mu wax xaaral ma ñëw nañ xaar mu ñëw foog mu wax parce que keroog dama leen laajoon xaalis xaw ma nag loolu lañ indi walla mais l'essentiel def nañ addi yonent bi sallallahu alayhi wasallam foog ñu laaj lan moo ko indi. suma dëkkandoor bu baax la moo tax ma indi ko. depuis ma sëy daf maa téye ni yaayam moo tax tey ma gunge si ko daa ñëw mu ne naa ko indi ma àndale ak moom fii. ñu mën a jël lépp bëti yaltu gis nga Jinne baa ngi génn yaltu Jinne su ngeen nu mu amee xet gis ngeen xet am na xet bu bon buy ñëw voyez fii ana parfum boobu yaltu génnal ci xale bu jigéen bi yaltu gis ngeen Jinne bi yaltu Jinne Jinne baa ngi génn yaltu Jinne
yaltu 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 ñuy jëlaale foofu yaltu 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 gis ngeen ko instant bi jinne bi dafa bañ fu bëgg a dem ndax bu fi nekkee du am jàmm moo tax muy gis ngeen sécurité yi tamit dañuy sonn dañuy xëccanteeg sécurité yi yaltu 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 gis nga ko xam ngeen ne nit ku réglé du def lii gis ngeen ko gis ngeen loolu moo tax ñu ut sécurité non loolu baaxul gis ngeen loolu moo tax ñu ut sécurité parce que lii wax dëgg yàlla dañuy rëcc dem ci ay tali yéeg ay étage nar a daanu loolu moo waral may ut sécurité ñu naan kii day yor sécurité mais lii la parce que mënuma nekk fii su ma nekkee fii sécurité yi ñoo may jàppale gis ngeen ñii dañuy jékki-jékki rek bëgg a daw dem ci tali bi ñii dañuy jékki-jékki bëgg a yéeg ci kaw wala bëgg a xaru loolu moo waral may ut sécurité yi voyez fii gis ngeen ñoo may jàppale ci liggéey bi ba ma pare yaltu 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 gis ngeen xam nga ne nit simple du def lii filmel lii nit simple du def lii voyez fii gis ngeen jinne la gis ngeen jinne la gis ngeen nit simple du def lii nit simple du def lii nit simple du def lii expliquer li ma wax ni mais gis ngeen nit simple du def lii xoolal loolu mu yàq sa caméra bi kaay jël koy wan aduna bi gis ngeen jinne bi ngeen filmé lii moo waral may wut sécurité waaye fi gis nga nu mu amee doole xam nga ne ñaari nit la benn nit mënu ko téye te ñi ay ponkal lañu mais gis nga nu mu amee doole filmé leen filmé gis ngeen waaye fi gis ngeen jinne bu am doole la léegi nag yow mi seetaan nga nekk sëriñ amoo xam-xam lii mënoo faj doo maandu ah mënoo lii li may def nii mënoo ko doo maandu nga jàpp sa ñaambur mais ngay nekk di jéem a soxor di ñaan voyez fi lii de mënoo ko le khalife général des jinne le king of the king voyez fi nga nekk sëriñ mënoo lii de voyez fi gis ngeen dama débloqué xaalis bu bëri di fay sécurité yi des millions pour ñu may jàppale ci liggéey bi gis ngeen voyez fi j'ai débloqué des millions j'ai payé des sécurités parce que voyez fi. Alors donc le marabout veut tout simplement expliquer ce qui se passe vraiment dans cette maison. Des fois vous avez des djinns, donc des femmes qui sont hypnotisées par des djinns. Vraiment des fois elles sont incontrôlables. Donc elles essayent vraiment de sauter par le toit, de sortir, vraiment de se blesser par-ci, par-là. C'est pourquoi le marabout prend des agents de sécurité. Des fois, les gens pensent que vraiment, il veut tout simplement être avec des agents de sécurité, alors que tel n'est pas le cas. C'est tout simplement pour maîtriser les djinns qui n'arrivent pas à rester sur place. So, ladies and gents, you can see, vous voyez donc cette femme qui est extrêmement forte parce qu'elle est vraiment possédée par un djinn assez fort. Il y a deux gardes qui essayent vraiment de la maîtriser et ça devient vraiment difficile. Vraiment, elle est incontrôlable du tout. Donc, elle n'est pas du tout incontrôlable. Elle est très très forte. So, ladies and gents, you see this very strong woman because she is hypnotized by a jinn, a very strong one. That's why Thierno Moulé Sow, the great marabout, is trying to take security guards so as to take care of these persons when they are really hypnotized by, the jinns. They are doing whatever they like. They can kill themselves. They can just jump on the roof, something like that. That's why Thierno Moulé Sow is having security guards to just master them and make them stay here. You see, ladies and gents, what is happening? This very lady is very strong, because one security cannot take this very lady. Because the jinns is very strong. That's why we have two guards trying to master her. This is incredible what is happening here. Okay, so let's see with one security whether
you know, he would be able to take care of this lady because the lady is very strong. She's hypnotized by a jinn. You see, really strong. You can see. Donc vous voyez ce qui se passe. Donc la femme qui est possédée, cette fille, cette demoiselle possédée donc par un djinn, vraiment devient extrêmement forte. C'est pourquoi le marabout prend des agents de sécurité tout simplement pour maîtriser ce genre de djinn. Donc ils sont extrêmement forts. Ouais. They are very strong. Okay. Alors, donc vous voyez, le djinn est en train de vouloir se rendre. Donc, qui disait à Thierno Moulay Sow, laisse-moi tranquille. Donc, je suis le détenteur de son corps. Mais il s'avère un peu vaincu. Donc, il risque de laisser tomber la fille. Donc, alors, le djinn qui dit que vraiment il sera sur la même longueur d'onde avec personne. Donc, il sera tout simplement dans son coin et qu'il essaiera vraiment d'hypnotiser la fille et de continuer à la maîtriser. Donc, vous voyez cette scène, ladies and gents, you see this very djinn is, you know, saying to herself, saying to himself, saying that he will be controlling this very woman. He will be, you know, leading this very woman. You know, he will be alone and he won't be, you know, discussing with anybody. You see what is happening. Really incredible, this scene. Thierno Moulay Sow leading, you know, this battle, trying to master the jinns. Alors, donc le djinn qui explique vraiment qu'il a tué tout le monde, qu'il a tué donc tous les enfants. On voit de l'autre côté un autre djinn qui possède la femme et vraiment qui essaye donc de s'enfuir. Et on voit ce djinn qui essaye vraiment de sortir par le balcon. Une scène extraordinaire. Oui, vraiment, le djinn veut se suicider. Le djinn veut se suicider, mais on essaie de la maîtriser. So the djinn is trying to suicide. He's trying to kill himself. That's why we have security guards. We have security guards just to master her. Ok. Donc le djinn qui essaie de tuer la fille elle-même. Donc le djinn qui essaie de tuer la fille, mais le khalife général donc a pu prendre assez de garde pour maîtriser ce genre de djinn. So ladies and gents, you can see this woman trying to jump on the roof just to kill herself because she's hypnotized by a jinn and the jinn is controlling her. The jinn is telling her to kill herself. So that's why Thierno Moulay Sow, the great marabout, is having many security guards so as to avoid this kind of situation. You see, really incredible what is happening here. We can see on the other side one other jinn trying, you know, to get out, but Thierno Moulay Sow is still leading and telling his security guard to be, you know, aware of this kind of situation, not let them go. Because if they go, they can kill themselves. You see what is happening then. We will give the floor to Thierno Moulay Sow, the marabout, and he will be, you know, going with, you know, his healing session, and we'll see what will happen. The jinn talking on the website. You see what is happening here. Really incredible. 3 jinns, you know, creating troubles, causing troubles in this very house, because all of them want to kill themselves, because they are afraid of Thierno Moulay Sow. They want to get out and kill themselves. Donc vous voyez donc cette scène extraordinaire. On voit donc 3 femmes possédées par des djinns et qui essayent vraiment de sauter par le balcon. L'autre essaye de sortir et tout simplement pour se tuer. Donc il y a cette femme qui essaie de se suicider parce qu'elle est possédée par le djinn qui la pousse tout simplement à se suicider. Donc une scène assez extraordinaire et Thierno Moulay Sow est toujours en train vraiment de contrôler la situation. mbokk yi gis ngeen lii mbokk yi gis ngeen lii amul fenn ci Sénégal amul fenn ci àdduna bi lii moo tas kër yi lii moo tas sëy yi lii moo tas entreprise yi lii moo tas société yi mooy jinne yi nag dañoo dugg suñu biir di manipuler di ruube di kurtu karta léegi nag lii fii rek ngay mën a gisee lii parce que lii jamais vu amul fenn gis ngeen bu ñu ko bàyyi woon kii day dee dafa naroon tëb xaru parce que dégg naa sànq mu ne xaw ma rey na ñu bari
gis ngeen suma jàmbaar yi sax dañuy sonn mbokk yi gis ngeen lii metti na lii yéeme na amul fenn yow li nga lekk da doo tuublu yow li nga lekk da doo tuublu yow ba nga am léegi kii yow lan nga Jinne lu tax nga topp kii ah bëgg a yàq àdduna ah bëgg a yàq àddunaam nga bëgg a yàq aduna loo ko yàqal d'abord yàq naa ëmbam yàq nga ëmbal waaw day sëy ana jëkkëram yow yaay jëkkëram kaay toog mbokk yi gis ngeen kii mooy borom këram yow yaa yàq ëmbam waaw ñaata yoon nga yàq ëmbam ñaar yoon waaw noo yàqee ëmb bi dama bay ba mu yenu ma bu ma ko mu daanu waaw dama ko yàqal jëkkëram maa tee mu liggéey am dara waaw maa tee mu jubóog ay fameem ak i waajuram maa leen di tàqale ngeen découragé na ngeen jëkkëram moo nekk ni expliquer loolu ci français ak ci anglais. Alors donc, vous voyez le mari de cette femme qui est possédée par un djinn, donc qui est là. Alors le djinn qui possède cette femme essaie d'expliquer la situation. Le djinn dit qu'il a gâté 2 fois donc, la grossesse de cette femme et qui vraiment pousse son mari à être toujours pauvre. Donc son mari travaille chaque jour, mais il n'arrive pas à avoir de l'argent, tout simplement parce qu'il y a un djinn qui possède cette femme et qui essaie vraiment de le rendre pauvre. Donc c'est vraiment extraordinaire. Donc on a toujours des djinns qui vraiment sont à l'encontre du bonheur de l'être humain. Donc quand un djinn aime une femme, comme le djinn a aimé cette femme, il essaie vraiment de détruire ses grossesses et vraiment d'empêcher son mari vraiment de s'épanouir financièrement. Donc ce qui est vraiment extraordinaire. So in English you can see that's this lady which is hypnotized by a jinn. You know, the jinn is talking. The jinn is saying, you see the husband of this woman is right here in front of me. The jinn is planning. The jinn saying that he is, you know, in love with this woman and he is destroying her pregnancies and he is, you know, just preventing this very guy to be rich at all. You see how jinns, you know, are preventing human beings to be happy in their lives. This is really incredible what is happening here. So Thierno Moulé Sow now, the great Marabout, the king of the king, is then trying to overcome this situation and then to solve this very situation. Yes, you know this, the husband of this very lady is here and he's not working. He's working, but he's not good at all, you know. This woman is the second wife of this very man. The man is working, but the man is not, you know, having a lot of money because of this very djinn. Donc quand vous voyez, donc cette femme est tout simplement la deuxième femme de cet homme. L'homme est en train vraiment de travailler, cet homme qui est devant moi, mais il n'arrive pas à avoir assez d'argent, tout simplement parce que le djinn qui possède cette femme l'empêche vraiment de s'épanouir financièrement, ce qui est vraiment extraordinaire. Mais le marabout, le roi donc des djinns, le khalife général des djinns, va essayer tout simplement de résoudre ces situations. léegi yow est-ce que xamoon nga ne jinne moo jàpp sa jabar wala xamoo ko woon. xamoon ma ko bi ma dalee seetaan say clip ci la après saa yu ma koy seetaan ma da ngaa soof ni nga bëggee lii ak bàyyi lii un jour ma koy déglu mu ne foofu ci néeg bi commencé changé daal ma xam ne kii am na lu ne ci moom. kon daal sama vidéo moo la dimbali nga xam ne sa jabar am na jinne. waaw avant ma koy takk man laa la xamoon sax avant ma koy takk parce que sa kër bi fële ñëw naa fa ñetti yoon mënu ma laa gis. ok mais waaw xamoo woon sa jabar dafa am jinne li ngay seetaan sama vidéo après mu naan lii ne lii da ngaa soof bul seetaan lii nangam loolu moo tax nga xam ne sa jabar dafa am jinne mbokk yi dégg ngeen ko kon vidéo yi na ko doomu aadama yi di seetaan parce que jinne yi dañoo sonal ñin ñi kii ngi nii kii mooy deuxième femme am day liggéey waaye du am dara nga ne yow lan moo tax kii du am dara. damaa bëgg ku jigéen ki ah. damaa bëgg ku jigéen ki daa bëgg ku jigéen ki. waaw yow noo tudd. man Aïssa Aïssa. waaw yow ak jëkkëram kan moo njëkk a xam jigéen bi. man depuis kañ nga topp xale bu jigéen. yàgg na waaw ba fi moom yi jàngoo laa ko topp. xale bu jigéen bi sa lan la. du sama dara dama kaa bëgg rek. da nga kaa bëgg. waaw. ban melukaan nga yor. man muus. salte muus rek laa bañ. melukaanu muus nga yor. waaw. léegi yow. loolu nam ma ci xale bu jigéen bi ak jëkkër. dama leen a bëgg a taxali mbaa ma rey ku jigéen ki su ma ci mun tajaat.
da nga bëgg a rey ku jigéen. waaw maa leen defoon soog si yoonu géej bañ demoon maa leen defoon accident pour mu dee ci Jakarta bi. dañoo defoon accident. waaw bu yàgg rek dimanche bi passé rek. waaw accident bi nu mu demee ci Jakarta. waaw moom damay dawal ba mu yàgg xaw ma lu ma kii rek moto bi daanu. moto bi daanu. waaw soog bi métti woon na wala méttiwul. métti na ndax dagg naa ci moom it dagg na ci. soog boobu kan noo ko waral. man. mais loolu. voyez bi. expliquez ko ci français ak ci anglais. Alors, donc vous voyez, le djinn qui possède cette femme vient d'expliquer une histoire vraiment incroyable. Le djinn a dit tout simplement qu'il est en train d'hypnotiser cette femme parce qu'il l'aime tout simplement depuis son enfance. Et il veut tout simplement les séparer. Il a connu la femme devant. Donc il dit que vraiment la femme est une personne vraiment qui a beaucoup de bonheur envers elle, donc devant elle pour l'avenir. C'est pourquoi il veut tout simplement la posséder. Il veut vraiment l'aimer et continuer à l'avoir pour lui-même. Sinon, il va tout simplement les séparer tous les deux. Il vient même d'expliquer une scène. Donc quand vraiment les deux étaient sur une moto Jakarta, ils ont fait un choc tout simplement à cause de ce djinn donc qui a créé cet accident tout simplement pour les tuer. So in English you can say that this djinn, hypnotizing this woman is explaining what is happening. He is saying that he does love this woman and he will do his best to only be his husband. He knows her since her childhood, since she was she was a very daughter, and this very husband of this woman is not working at all. He's working every time, but not having money at all. The jinn is still explaining what happened last time when this woman was with her husband. They were going with Jakarta motos, and they had a kind of accident because of this very jinn. You see what is happening now. Jinns can even try to kill you and cause some accident just to kill you and make you go out and go to hell. You see, but Thierno Moulé Sow is here, keeping his self-control and so ready to help this husband and to help this woman and try to get the jinn and let him be here and become his talibés. And this woman will be now happy and will be really nice. Ok. Donc elle explique maintenant. Donc la femme qui explique. Okay. Donc vous voyez, le mari vient vraiment de témoigner ce que le djinn est en train de dire. Vous voyez, le djinn a même expliqué qu'il allait noyer la femme. Un jour, les deux étaient ensemble, donc dans la rivière. Ils vraiment se baignaient et ils étaient ensemble. Le mari l'avait laissé et le djinn a voulu tout simplement noyer la femme. Et le mari a témoigné que vraiment cela s'est passé dans le passé. Donc, ce qui veut dire que ce que le djinn est en train de dire, c'est extraordinaire et c'est la réalité. So, ladies and gents, this djinn is saying that the two guys, the husband and the woman were trying to swim in a river, and the jinn was trying to kill this very woman, when they're healing. Ok, yes. Alors, donc le djinn qui dit toujours que vraiment qu'il a tout fait pour que la femme n'arrive pas à avoir un enfant, n'arrive pas à avoir un bébé. Donc il dit que vraiment c'est lui qui a détruit toutes ses grossesses et qui l'empêche d'avoir un enfant.